asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jéggul nag ci vidéo bi yéex bi mu yéex a dugg manqué temps moo ko waraloon bu ñu fàttali ko ñoo ngi yemoon ci vidéo bi passé waxoon nañ leen dinañ ñëw ci benn business boo xamante ni mën nga démarrer ak 20 000 francs 20 000 francs yooyu muy ñeenti junni mën na la jural ci at mi li nga xamante mooy bénéfice su 2 millions. léegi nag série de vidéo boobu lañ bëgg a ñëw commencé ci vidéo tey mooy introduction pour ñu mettre leen à jour ci business boobu business la ci business ci lan la ak nan lay taxawee su ko defee vidéo yi ci des dina ñëw nag faram fàcce ko pour nit ñi ko bëgg a def mu mën a leer seen bopp. waaye balaa ñuy dem ci loolu nag mu am loo xam ni lu am solo la lu ma lay demandé yow mii di seetaan vidéo bi business bi ñuy waajee wax nag muy série de vidéo ñu war a def ci business bi maa ngi lay demandé nag su fekkee ni da nga nekk koo xamante ni par exemple amoo ci loo jàpp ci xëy bu dëgër business la boo xam ni mën nga ci lancé wu 20 000 francs nga soxla pour mën ci lancé wu loolu après dañ ci ñëw ci ay détails su fekkee tam da nga nekk koo xam yaa ngi seetaan vidéo bi mais am nga sa liggéey booy liggéey maanaam am nga ci loo jàpp business bi amoo temps pour def ko parce que liggéey mayu la ko maa ngi lay demandé nga def sacrifice su ut 20 000 francs ut jeune boo xam ne leer na la kii sawar na maanaam bëgg na liggéey nga financé ko 20 000 francs yooyu vidéo yi nga fexe mu jot si pour mën ko suivre pour mën a def business bi loolu maa ngi la koy demandé su fekkee mën nga ko pratiquer ko su dee élève nga mën nga ko booleeg sa jàng di ko def su fekkee da ngay liggéey sa jot mayu la ko maa ngi lay ñaan daal su fekkee 20 000 francs disponible na pour yow moo xam sa jarbaat la moo xam sa rakk la moo xam sa xarit la mais kenn koo xam ne business bi mën na ko def nga financé ko te yàlla tax pour mu def ko waaw loolu daal maa ngi la koy demandé yow bi di seetaan vidéo bi soo ko mënul def fexeel kenn def ko ginnaaw ba nga seetaanee vidéo bi su ko defee mu mën a lawal li nga xamante ni objectif bi am nañ ko si business bi nekk na loo xam ni comme ni ñu la ko waxoon 20 000 francs ngay démarrer pour def ko mais en réalité business bi minimum dina soxla 40 000 francs parce que business bi ci lan la jëm xam naa yaa ngi koy laaj boobu léegi waaye war nga ci am idée parce que bi ñu ko lancé junj ko ci vidéo bi passé affiche bi defaloon nañ la si benn ginaar à côté business bi ci yarum ginaar la jëm ban façon yarum ginaar du yarum ginaar comme bi nga xam muy classique ba moo xew muy poulet de chair jéem a yar ginaar 45 jours nga gaaw accéléré ko pour jaay wala yarum ginaar bi nga xam ne long terme lay dem boo xam day dem si lu ëpp 2 ans muy ñuy yar li nga xamante ni poule pondeuse la pour ay nen di produire ay nen di jaay foofu ñu def fi benn parenthèse bu ndaw rek am tuuti lu ñu fa leeral am des fois ñu bëri dañ ci am ay jafe-jafe muy ñu xam ni poulet pondeuse nen yi ñuy nen normal la du ay nen yoo xam ne dañ kaa fabriqué du nen yoo xam ne ginaar gi dañ ko inventé wala ay produits chimiques wala ay yu ma xamul lañ ko jox pour muy nen déedéet ginaar yàlla da ko bindee naturellement muy nen ginaar gu jigéen day nen naturellement mu ànd ak seq ak mu bañ a ànd ak seq su heure nenam jotee day nen noonu la ko yàlla bindee léegi nag li tax ginaar yee di nen ñoom te ànd ñoo yenn seq muy jaaxal nit ñi parce que ginaar yooyu dañ leen a programmé pour ñuy nen loolu lañ leen doyee pour jaay seeni nen nit ñi di ko consommer moo tax du soxla ñu leen di boole ak ay seq dañ leen di yar ñoom dong di leen jox alimentation bu baax bu riche en calcium loolu dinañ si ñëw pour ñuy mën a produire ay nen ñu jël nen yi di jaay soxla wuñu leen pour ñuy jur ay cuuj loolu moo tax am na yeneen ginaar yi ñuy yar pour cuuj yi léegi nag ginaar yooyu nen yooyu ñuy nen muy nen yi jaay supermarché wala si boutique yi nen yooyu du nekk ginaar li tax du nekk ginaar nekkul ni daa baaxul moo tax du nekk ginaar déedéet parce que dafa fekkondewul mooy lan mooy séq nekku fa pour tëb ginaar gu jigéen gi pour mu fekkonde pour nen boobu mën a nekk cuuj loolu dong la moo tax nen yooyu duñ nekk cuuj soit dañ koy consommer wala après mu yàqu léegi nag pour nen yooyu mën a nekk cuuj il faut mu am ginaar góor gu fa nekk boo defee mooy fekkonde nen yooyu pour nen yi après mën a nekk cuuj mais sans loolu ginaar gi day nen naturellement mu am séq mu bañ am séq day nen noonu la yàlla bindee ginaar waaw loolu mooy li ci am loolu parenthèse la woon léegi nag comme ni ngeen ko xamee ginaar yi nga xam ni mooy bu njëkk ba poulet importé la tuddoon am na jamono ay L la tuddoon L de dinde ak Lu ginaar yi ñu koy importé léegi nag fii ci réew mi fii ci Sénégal wàllum yaram ginaar nag wax dëgg yàlla ay expert lañ ci parce que tam poulailler yi bëri na ci réew mi ñu ngi produire bu baax ay nen di produire bu baax ay ginaar waaye ginaar yooyu li ci ëpp nag dafa bëri ay produits yu ñu leen di jox pour ñu mën a résister parce que ay ginaar la yoo xam ne dëgëruñ ni ñu war a dëgëree stress kese mën na leen a rey léegi nag dafa bëri lu ñu leen di jox pour ñu mën a résister pour liggéey boobu ñu leen di liggéeyloo ñu mën ko matale loolu moo tax nag ginaar yooyu boo xoolee boo leen jëndee bu ñu leen toggee seen yàpp ji nga day weex waaw du dëgër tamit dafay neex a dindi comme wëtteen lay mel du bokk ak ginaar yi nga xam ne ci réew mi lañ juddoo yaroo fi màgge fi nekk cosaanoo fi ginaar yooyu boo koy togg da ngay gis ni ndawal la voilà bokkul ak ginaar yi nga xam ni comme yàpp bi comme coton la mel bokkul ginaar yooyu nag suñu projet bi ci lañ ko bëgg a lancer muy poulet du pays ginaaru réew mi
donte après dinañ am système buñ ci jaxase tuuti boole ko ginaar yi nga xam ne poulet pondeuse yi la pour mën a créer beneen li nga xamante ni mooy beneen race ginaar boo xam ni day nekk ginaar boo xam ne en même temps day indi maanaam ci wàllum qualité ginaar yi nga xam ne mooy ginaar élevage moderne bi am tam ci qualité yi nga xam mooy ginaar poulet du pays parce que poulet du pays comme ni nga ko xamee ginaar yooyu ñoo gën a wér ginaar yële ginaaru yi nga xam ne mooy ginaaru tubaab yi suñu ginaar réew ñoo gën a wér ñoo gën a dëgër ñoo gën a résistant ci feebar yu bari. loolu tax na dina am mélange bu ñu ci def boo xam ne après dinañ ko indi leeral ko tuuti léegi nag projet bi li ci ëmb mooy xam nga ginaar ni ñu ko fi doon yare naturellement mooy da nga yar sa ay ginaar rek après bu ñu amee seen ay cuuj après di wër di lekk ce qui fait que ginaar yooyu toppatoo bi ci war amuñu ko. ginaar élevage moderne bi dañ leen di tëj fenn lekk donc la ñuy liggéey ak naan jeex na bu dee ginaar nen yi ñuy produire seen nen yu baax bu dee poulet de chair ñu accéléré leen ci temps bu gaaw ñu am croissance bu mat sëkk ñu jaay leen ginaar réew mi nag li si ëpp dañ leen di bàyyi ñuy taxawaalu bu demee si village yi leen yar ñu si bëri duñu leen tëj fenn def leen ci condition yu baax comme li ñuy def ginaar tubaab bi pour ñuy dund condition yu baax pour mën a am production bu baax loolu dafay indi ay jafe-jafe ba tax na ginaar bi su xam nga ginaar réew mi suñu naturellement suy nen ba nen à peu près entre 12 ba 15 nen moo tax moyenne bi ñuy def 12 parce que diggante boobu la su nee ne 12 nen day arrêté nen di commencé bóof léegi su bóofee ba pare bóof boobu bu ko defee ba mu toj 21 jours lay duré su nen yi tojee ay cuuj génn su cuuj yooyu génn nag daf leen di accompagner di leen jàngal moom li mu xam muy nu ñuy wëree nu ñuy utee lekk et cetera ñuy dem di naan et cetera yëpp da leen di wër ci wër boobu ci leen di jàngale yooyu yëpp après ba pare di leen sàmmaale waaye nag lu mu leen sàmm xam nga ginaar la rek di capacité sàmm leen ba dara du leen arrivé du ko am moo tax day bëri yu siy dee toujours da nga gis ginaar boo xam ne dina am nen fukki nen ak ñaar mën na am fukki nen yëpp mu boof leen ñu nekk ay cuuj commencement fukki cuuj ak ñaar yëpp topp ko mais finalement bu ñu nee bay màgg da nga gis ñett kese ñoo siy màgg yi dañuy dee yi ci ay affaires yu bëri rey leen voilà léegi nag ñun loolu foofu dañuy court-circuité foofu dañoo bëgg a système bi ñuy def day nekk système boo xamante ni day laal tuuti ci élevage moderne mais poulet du pays la ñuy utiliser mooy ginaar gi dañ koy non seulement dañ koy yar ba pare teg ko fenn muy mën a protéger wu am li lekk lay liggéey am environnement bu muy dund du ko génn kenn du ko fa mën a fekk di ko faagaaka wala di ko sàqal pexe muy muus yi ak ceel yi bu ñu amee ay doom tam doom yooyu muus yi duñ ci mën a jël ceel yi duñ ci mën a jël idée boobu lañ ko amee ba pare ginaar gi dañ koy tegg li nga xamante ni moom mooy bóof bi parce que ginaar bu nenee comme ni ma la ko waxee dafay nekk di bóof loolu dafa énergie bu bëri bu muy laaj pour mu bóof nen yi su paree mu ànd ak ñoom di leen jàngal période boobu ginaar gi dootu ci nen tey arrêté nen waaw bu nenee boo commencé bóof ba doom yi di dem ba mënal seen bopp nga xam ne mën na diire ay 3 mois ginaar gi du fi nen du fi dara ce qui fait que ginaar poulet pays yi li sëpp ñeenti yoon la ñuy jur ay doom ci at mi ñeent yooyu nag benn bu su nekk mën nañu am fukki doom ak ñaar mais fukki doom ak ñaar comme ni ñu la ko waxee bu ñu demee nekk mag ñett li si ëpp ñoo ci rëcc wala ñaar toujours boo ko seetloo ci ginaar yi noonu lay arrivé ñun nag loolu lañ bëgg éviter perte yooyu lañ bëgg éviter fexe bi ginaar gi maximum li muy jur la lépp ñu conserver ko loolu ni ñu koy defee dañuy utiliser li nga xamante ni moom mooy couveuse bi mooy remplacer bóof bi ginaar gi waroon bóof ce qui fait que ginaar gi au lieu muy nen fukki nen ak ñaar dem di bóof 21 jours non mun na continuer cycle normal am parce que nen yi dañ koy récupérer di ko def ci couveuse boobu dinañ ci ñëw après ci beneen vidéo def ci ay leeral mu gën a détaillé pour nga xam nan nga ko mën a defaree sa bopp parce que bul fàtte ñu ngi la wax 20 000 francs ngay démarrer 20 000 francs yooyu kon xam nga doo ci mën a jënd couveuse yi foog nga dem defar sa couveuse bopp nañ la wan nan nga ko mën a defaree su dee tam nekk nga koo xam ne am nga tuuti moyen boo la neexee mën nga dem jëndi mais comme ñun dañoo bëgg expliquer ki nga xamante ni yorul tuuti xaalis la yor nan lay def ba def projet bi moo tax ci norme yooyu la ñuy basé wu yow nag boo fekkee yow génn nga ci kii boobu ci loo boobu su la neex nga dem jëndi couveuse moo tax couveuse yi ñuy jaay tam dinañ ñëw joxe ay exemple wan leen ay nit yu koy jaay fii système artisanal am na ak boo xamante ni bu industriel tam am na wala ñoom boo xam dañ koy defar pare nga ñëw rek branché voilà couveuse yooyu nag moom léegi après dafay téye nen bi ñaar fukki fan ak benn yi pour après nen bi nekk cuuj suñ nekkee cuuj après nga jël cuuj yi ber leen fenn di leen xontu cuuj yi nga xamante ni mooy xont bi ñu recommandé pour cuuj nga am day am qualité bu baax maanaam cuuj mën koo lekk mën a am croissance bu baax ak wér-gu-yaram loolu mooy li nga xamante ni programme boobu la ñuy topp parce que ginaar yi boo leen yaree programme normal te defoo ci intervention yooyu bu at mi di jeex à peu près benn ginaar bi mën na la jural maximum ba 78 li nga xamante ni moom mooy ginaar te bu fay fekkee système bi ñu la wax nii su fekkee moom nga def weer bu nekk ginaar gi mën la produire li nga xamante ni moom mooy 12 ginaar su ko defee 12 ginaar yooyu ci weer te dañoo wàcc affaire bi mooy taux bu gën a baax lañ indi
parce que fekkee ginaar bi du boof du booful tojtalul bootul yëpp def ko yaa ko chargé yaa koy defal moom nen rek nga ko liggéeyaloo ak lekk ak naan jeex na. ce qui fait que minimum weer bi di nga ci am 12 nen yoo xam ne 12 nen yu nekk cuuj lay nekk comprendre nga te chaque weer lay nekk loolu incha allah. su ko defee loolu xam nga boo ko diviser ratio comme ginaar dañuy jur li sëpp day équilibré bu dee 12 doom day am 6 yu góor 6 yu jigéen am 6 seq ak 6 ginaar yoo xam ne jigéen lañ léegi 6 yu jigéen yooyu ñoo xam ne ñoom ñoo fiy amaat ay nen 6 yu jigéen yi mu njëkk a jur suñ demee par exemple projet bi bu ñu ko commencé janvier pour ñu calcul bron nga commencé ko 1er janvier léegi si mois de janvier bi ginaar gi am ay nen xam naa di nga ne ma ginaar gi nan nga koy commencé projet janvier ginaar gi am ay nen janvier waaw mais dinañ si ñëw loolu ginaar gi am nenam yi njëkk ci janvier bi léegi ginaar googu su nee ba juin day commencé moom it mën a nen waaw parce que bu amee 6 mois day mën a commencé nen su commencé nen moom it dina la produire li nga xam ne moom mooy yeneen git cuuj ginaar yi judd février ñoom it bu ñu demee ba juillet dañuy commencé nen ginaar yi judd mars bu ñu demee ba août dañuy commencé ñoom it nen ainsi de suite ce qui fait que benn ginaar bi nga xamante ni maanaam moo la doon indil ci at bi li nga xam ne mooy maximum ay 78 ginaar mën nga dem ba mu indil la ci at bi li nga xam ne mooy plus de 500 ginaar waaw benn ginaar bi mën na leen plus de 500 ginaar ci at mi ci calcul bii ñu la wax moom nga koy doxale léegi nag xam nga loolu am na suivi bu muy am mooy toppatoo bu muy am ci wàllum lekk ci wàllum faju et cetera foofu nag la dugal bi nga xamante ne moom lañ bëgg a indi muy ut li nga xamante ne moom mooy ay poulet yoo xam ne ginaar jigéen yoo xam ginaar réew mi lañ yoo xam ni ñett ginaar réew mi ngay jënd yoo xam dañoo am juróomi weer ba juróom benn weer diggante moo xam ne toll lañ phase bi ñu war a préparer pour nen waaw ginaar yoo xam ni yu pare lañ pour di am ay doom doo jënd ay cuuj waaw ñetti ginaar yoo xam ni ginaar réew mi lañ ak ñaari ginaar yoo xam ni ginaar pondeuse lañ yoo xam ni yu élevage normal mais yu pondeuse yi yooyu xam ne tamit toll nañ ci phase bi nga xam ne dañoo commencé di nen comprendre nga boole leen ak benn seq boo xamante ni moom it dafay am plus de 6 mois ce qui fait que sa weer bu njëkk si toppatoo bu baax war nga mën a commencé am say première production nen yooyu nag comme am na ginaar bu fi nekk boo xam ne mooy seq bi nen yi dinañ nekk nen yoo xam ne nen yu fécondé lañ comme ça nga utiliser nag couveuse bi et cetera léegi comme niñ la ko waxee projet bi 20 000 francs nga koy démarrer waaye biñ ne la 20 000 francs pare ne la da ngay jënd 5 ginaar xam nga kon daanaka 20 000 francs yi di nga ko si dugg bu baax léegi da ngay fexe ginaar yooyu ma lay wax noonu bul dem ci marché bi jënd ko si ñiy mujjee jaay déedéet fexeel dem ci ñuy def élevage nga jënd ko foofu pour nga am maanaam sujet yi nga bëgg kooku mën la wax exact sujet yi am nañ diggante juróom weer ba juróom benn weer mu mën la ko confirmer ba pare mu mën la ko jaay njëggu abordable par exemple mu mën la ko jaay benn ginaar bu nekk diggante maximum 2500 ba 3000 waaw soo mënee am ginaar yi maximum 2500 moo gën pour nga bañ a génn montant bi parce que ginaar yi ma la wax nii xam nga 20 000 francs loolu xaju ci ak loolu leen dundale moo tax nag projet bi dafay soxla li nga mooy partenariat waaw ni ñu ko xalaatee tëggee ko projet bi benn nit kese du ko def ne ñaari nit ñoo koy def ñaari nit ñooñu nag kenn ku nekk yaay indi 20 000 francs comme ça mu nekk 40 000 francs noonu la 40 000 francs mooy benn 20 000 francs benn 25 000 francs bi dafay dem ci li nga xamante ni moom mooy jënd aliments yi dinañ la wax ci vidéo yi di ñëw aliments yi ngay jënd yan façon aliment la ak boo ko jëndee lan nga ci yokk pour multiplier ko pour mën koo dundale say ginaar ba mu nekk loo xam ni dafay maanaam économiquement dafay rentable loolu dinañ la ko wax dinañ la wax tamit maanaam lan nga ci war a yokk pour mën a am calcium bu doy pour ginaar yi bu ñuy produire ay nen ñu mën a produire nen yu baax loolu yëpp dinañ si ñëw dinañ si ñëw sam poulailler bi tam nan nga koy defaree nan nga koy sécuriser loolu tam dinañ si ñëw bu baax dinañ ñëw ci wàllum ndox bi tam nan nga koy gérer ba nga xam di nga mën a am ginaar yoo xam ne ginaar yu wér la ñuy nekk dinañ ñëw tam ci wàllum maanaam wér-gu-yaram ginaar yi côté boo xam ne mën nga leen ciy faj naturellement ba du ñu bëri ay feebar loolu tam dinañ si ñëw noo xam ne sans nga utiliser ay produits yi nga xam mooy ay produits chimiques yi nga xam moom lañ leen di piqûre wala ñu leen koy jox ñu koy naan loolu tam ba léegi dinañ si ñëw dinañ ñëw tam ci nan ngay organiser ba toujours foo toll di nga am loo jënd aliment ci cycle bi ba nga dem ba commencé jaay na nga xam di nga mën a am ressources yoo xam di nga mën a jënd aliment bu doy loolu tam dinañ si ñëw expliquer ko incha allah rabbi bu ngeen nekkee ñaari jeune ngeen ku nekk am na 20 000 francs mu nekk 40 000 francs ngeen démarrer projet bi après di ngeen soxla jënd ñaari sac li nga xamante ni moom mooy aliment di ngeen soxla tam jënd li ma wax nii muy 5 ginaar yoo xam ni jigéen la ak benn ginaar bu góor loolu mooy li nga xam ne projet bi noonu lay démarrer su ko defee projet boobu nag léegi
programme lay topp, programme bu fixe boo xamante ni dafay ànd ak rigueur ak nga respecté li nga xam ne dañ koy wax ci vidéo bi étalé ko. léegi nag ki ko mën a def mooy ki nga xam ne am na cawarte pour def ko, ki ko mën a def mooy ki nga xam ne am na volonté pour def ko, ki nga xam ni mooy ki ko mën a def mooy ki nga xamante ni maanaam gëm na ni projet bi dina ko def, dina ci réussir, kooku moo ko mën a def. ki ko mën a def mooy ki nga xam ne affaire yu yar neex na ko. parce que bu fekkee tamit da nga ci dugg rek parce que tamit affaire yar neexu la, à part yi gain bi rek di la si dugal, mais li si des yëpp amoo ci soxla, day tax da ngay négliger affaire yu bari. te projet bu munti nekk li ngay ñàkkal fayda ci commencement bi da lay dab après ci projet bi indi la ay yàqu-yàqu. moo tax tam bëgg nañ toujours ñi nga xam ne ñooy lancé wu ci projet bi mu nekk ñoo xam ñu am ay jeunes yu am détermination. bu ko defee dinañ leen teg ci yoon bi ni nga xam noonu lañ ko produire bu mën a am résultat yi nga xam ni mooy résultat escompté ñu leen wax. léegi nag da ciy baax ki koy def moom espace boo xam ne tamit mën na ko faa def te kenn du ko fa déranger wala mu ko fay yàqal wala mu ko fi indil ay jafe-jafe. espace bi il faut day espace bu day sécuriser, espace boo xam ne ci ceeli duñ fa mun dugg, muus yi duñ fa mun dugg, li yàq li nga xam mooy sa projet. léegi nag vidéo bi pour mu bañ a gudd fii lañ koy yemale parce que wax nañ la projet bi ni muy demee. ñaari jeune ngeen di nekk ku nekk joxe 20 000 francs moo tax ñun la projet bi boo amee 20 000 francs mën nga ko lancer parce que da nga yor 20 000 francs nga wëri sa beneen moroomu jeune bu yor 20 000 francs ngeen def associé. loolu c'est très important nag même ku ko mën def yow donc tamit soo mënee ut même bu dee rek yor nga 40 000 mën nga koo def utile associé bu ko defee mu mel ni yéen ñaar ku nekk 20 000 francs la de comprendre nga parce que c'est très important ñaari nit def ko parce que bu courant projet bi di dem kenn ki bu fekkee du am dafa am lu ko occupé tey du mën a toppatoo ginaar yi keneen ki mën a toppatoo. kii bu fekkee suba gi kese lay libre muy toppatoo ginaar yi suba gi keneen ki di libre ngoon gi di toppatoo nga xam ne daal toujours ginaar yi dinañ nekk ci surveillance en permanence. su fekkee yow kese yaa koy toppatoo peut-être mën na am léeg-léeg nga am ngànt surveillance bi ci war du ci am lekk gi ni mu war a demee du ko demee ndox mi et cetera ak toppatoo yi. moo tax dafa préférable ñaari jeunes defal ko ñaari jeunes yi ku nekk cotiser léegi gën tam. su dee ay jeunes yoo xam dañoo am seen propre revenu am nañ seen 20 000 francs ku nekk mu nekk 20 000 francs yoo xam seen i 20 000 francs bopp la ñu def ko ci parce que nit lu mu def alalam da koy sàmm. dafa am benn histoire bu ñu doon nettali waa ji dafa amoon alal bi mu amee alal nag léegi mu dem ba jëm mag te bëgg na bu génne àdduna doom ji mooy denc alal ji te bëggul doom ji yàqate alal ji tamit te da ko yar ci luxe ndax dafa am alal léegi mu ne doom ji léegi sama alal ji bari ji te man maa ngi jëm mag te yaa ko war a doon damaa bëgg daal nga. tàmbu liggéey ba nga mën la ko bàyyi ak alal itam di nga ko mën a gérer léegi doom ji ne ko léegi loolu mooy lan ak lan nga bëgg mu def ko mu ne ko loolu mooy da nga war a commencer nag léegi di liggéey sa xaalisu bopp dama bëgg nag léegi nga dem ci dëkk ba wut liggéey boo xamante ni maanaam sa liggéey bopp yaa ko wutal sa bopp boo fa liggéeyee ay weer bañ fay la nga indi ko léegi après boo ma ko joxee ma xam ne yii laa ko liggéey dinaa la wóoloo bàyyi ak sama alal ji doom ji ne ko loolu d'accord naa si parce que xam na ni bàyyi bi dafa am alal lu mu ko wax mën a d'accord naa bi mu dem ba yàgg liggéeyul dara nag mu dem lijjanti xaalisam indi papa ji bi mu indee jox papa ji ne ko xaalis bi wóor na yaa ko ñàkk liggéey mu ne ko waaw maa ko ñàkk kay papa ji ne ko léegi nañ dem doxantu ba ci dex gi di en tout cas bu ñu fa demee ba egg fa rab bi ci dex gi moom dina wax yaa ko liggéey wala liggéeyoo ko mu ne ko nañ dem ñu ñëw ba ci dex gi papa ji jël xaalis bi yëpp takk ba mu dëgër takk ci xeer sànni ci biir dex ñu taxaw papa ji daal ne ko rab bi dina ma xaalis bi liggéeyoo ko de mu daal di yor doq gi papa ji ne ko il faut nga dem liggéey xaalis boo xam ne yaa ko moom waaw loolu moom boo ko liggéeyal tam boo ñëwee rab bi dama koy wax mu daal di demaat lu man 3 weer ñëwaat indi xaalis bari papa ji ne ko xaalis bi est-ce que yaa ko liggéey mu ne ko waaw bii moom maa ko liggéey papa ji nañ demaat ci dex gi rek buñ demee dinaa xam yaa ko liggéeyam déet biñ demee ci dex gi mu jëlaat li nga xamante mooy xaalis bi tax ba mu dëgër sànni ci dex gi taxaw tuuti papa ji ne ko rab bi nee na ba léegi liggéeyoo ko de ñu daal di demaat yu koy papa ji ne ko tey nga fas jom rek dem liggéey sa xaalis boo xam ne yaa ko liggéey parce que rab bi moom bu ma ko sànnee dina wax yaa ko liggéey wala liggéeyoo ko mu daal di demaatee def lu mat juróom-benn weer ñëw bi mu defee juróom-benn weer li mu indi moo gën a tuuti la mu indi woon si yoon yu njëkk yi te yoon yi mi ngi defoon ay bii 2 weer bii 3 weer bi mu ànd ak papa ji ne ko léegi ba léegi nañ demati ci dex gi buñ demee rab bi ci dex gi moom dina wax yaa ko liggéeyam déet mu ne ko nañ dem biñ ñëw ci tefes dex gi papa jël xaalis bi takk ba mu dëgër xàcc dam bay sànni mu jàpp loxo papa ji ne ko noonu tem nga sànni ko rab bi wax la liggéeyam nga te fekk lii sama xaalis la maa ko liggéey papa ji ne ko non c'est vrai lii moom la yaa ko liggéey voilà parce que xaalis bi nga da koo ñàkk maanaam xolam mënta muñ papa ji jël ko di ko sànni ci dex gi te wóorul tam rab bi da ko liggéey ko parce que papa ji li tax rab bi benn rab newul ci dex gi kenn musu ko wax dara mais papa ji li mu xamee liggéey ko test bu simple la dafa xam ni xaalis dafa sax ci xol
ku nangu sa xaalis ñu koy jël di ko sànni naan la rab bi daf may wax nangam cela veut dire que xaalis bi sonnoo ci noonu la ko papa ji xamee moo tax il est préférable projet bi kenn ku si nekk su koy liggéey su mënee nekk mu nekk jeune boo xam ne 20 000 francs am la mu def ko ci ñu nekk ñaar associé su fekkee mënul nekk nag waaye yow nit mën na la financer mais kuy financer ku ciy financer ku ne financier koo xamante ni leer na la ni amul waaye jàmbaar la boo ko dugalee ci projet financer ko ci dina ci bay waaram sonn ci ba projet bi réussir. kon vidéo bi fii lañ koy yemale bañ a gudd vidéo bii di ñëw incha allah rabbi dinañ la ñëwal ci li nga xam ne mooy matériel bi nga war a wut minimum ni nga ko war a defee du matériel yooyu jënd yëpp mun nga koo defaral sa bopp ak nan nga koy defaree organiser fi nga war a def ginaar yi ba pare après nag soog a dem jënd ginaar yi ñu wax la ginaar exact yi ngay jënd ak nan nga leen di tànnee incha allah rabbi jërë ngeen jëf.